وحده لا شريك له وأشهد اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة. waaw kay sëñ Bassirou nag ci condition yooyu la fi ñëwee fanaan fi ba bët set mu woo Mouhamadou Fall alxuraan mi mu àndaloon ne ko Mouhamadou Fall mu ne ko Mbàkke mu ne ko barab bi fas naa yéene mu mel ni Touba mu ne ko naar bi ne ko mel na ni ba noppi sëñ Bassirou ne ko incha allah daal di am projet wu Poroxaan doon dëkk sëñ Moustapha Bassirou ku ne xam na ne naka jëkk mook sëñ Bassirou nekk moo doonoon jëwriñam ci lépp moom la sëñ Bassirou daan doxloo yi muy dox jamono jooju sëñ Bassirou di ko doxloo ci dëkk bi dem ba doon village bu boppam Poroxaan tukkulóor lañ ay tukkulóor ak séeréer rek yooyu ko dëkkee woon di ko yónni sëñ Bassirou am projet wu defar barab bi sottiwut tàmbali ay moolam ak yi ba 1966 sëñ Bassirou nelaw bi sëñ Bassirou nelawee sëñ Moustapha doon ko 1966 bi mu ko doonnoo lim njëkk a wax nga xam ne Touba la ko waxee dafa dajale mag ñi àndoon ak sëñ Bassirou ñu toog mu ne leen maa leen woolu woon li ma leen di doyee mooy di leen xamal ni kii fi jóge bërki démb ki ko fi jëlee dana dugg ci kër gu nekk jëlee fa ka fa nekk kii mu fi jëlee nag noonu moo ma àndoon di jëf na bàyyil nu fi naal na bàyyil nu fi yéene na bàyyil nu fi lim jëf bàyyil nu fi dinaa ko sàmmal ba kenn du ko yàq lim naal danaa ko mottali lim yéene danaa ko defal daal di tàmbali nag ay liggéeyam ci kër sëñ Bassirou yëpp ngir yaatalaat ko fu sëñ Bassirou bàyyi woon dara rek mu dekkalaat ko bu dee taalub jàngu la mu dekkalaat ko bu dee jàkka mu defaraat ko bu dee kër mu defaraat ko bu dee ay daara mu yokkaat ko ba am na dongay sëñ Bassirou yi tarbiya yoo xam ne ci sëñ Moustapha lañ wàcce sëñ Moustapha moo leen wàcce boole kook ay exploitation boppam daal di dëgmal Poroxaan nag xam na yéene yi sëñ Bassirou ci dëkk bi mu ñëw fexe ba Poroxaan mu exploité ko ay daara moo fi nekkoon daara yu bare bari ñu di fi bay mbayum noor di fi bay mbayum ndawet tàmbali nit ñi di ko fekk mu délogé ay nit fañ cosaanoo indi leen ci dëkk bi fexe ba mu am école franco-arabe élémentaire française man ci contingent yi fi mujj ñëw laa bokk te jafe-jafe yu metti laa fi fekk parce que fi la ma tali bi fekk fi la ma courant bi fekk boobu fii ñu toog tey jumaa ji ñu toog ndi waxtaan wi fii ci wetam nii ci wetu kii bii nii ab teen a fi nekkoon teen boobu lañ daa roote sëñ Bass 1973 bu ma juumul entre 72 73 ci la fi sëñ Bass ñëw ci condition yu metti sëñ Bass Poroxaan sonn na lool ci dëkk bi lool condition yu jafe Baye Bass Gueye mi nekk Pout ci sëñ bi nettali na ma ne bi ko sëñ bi di sancal sëñ Bass këram gu njëkk booba dong bu ñuy wax Matar Kan dafa defoon ay néegi sàkket yoo xam ne nii ngéejaan la dagg bu rafet ràbb ko def ko ay néeg nee na ngir won la ne bi muy samp sëñ Bass baatin la ko sampe moom sëñ Moustapha bi Matar Kan tuxoo fii sëñ bi daf ne dem leen ngeen yanu ji te booba ay sareet a ngi fi nee na sareete nag a ngi fi sëñ bi daf ne néeg yi bu leen ko dajji bu leen ko teg ci sareet yéen dong yanu leen ko ci seen bopp indil ko seen bopp Bass Gueye nee na ma man ci ñi doon yanu laa bokk Baye Bass Gueye nee na ma bi ñu ñëwee ba yéeg xur yi ba ci Kumba Daaw nee na ki nga xam ne moo ma aw woon ci fi ma wet gi ma yanu dafa yuuxu ne maa ngi sànni néeg bi nee na ma gaaw róoñu ko dal di yanu néeg bi ci naaj wu tàng wi muy néeg sëñ Bass bu njëkk bi ñu indee samp ko sëñ Moustapha jóg ci naaj bu tàng wi ñëw ne egg si ngeen ñu ne waaw mu daal ne alhamdulilahi rabbil alamin taxaw ci biir néeg bi Bass Gueye nee na bi mu naan alhamdulilahi rabbil alamin sonn naa ba jóguma nuyu ko damaa tëdd fi ma tëdd mooy néeg waaw wallahi lazim mooy néeg biñ ko njëkk a sampal année yooyu la fi ñëw boobu ba tey di jànkonteeg yu metti nag yu tara lépp mu jiite ko te booba nekk fi yombut ndax sanc bu bees la nit ñi comprendre guñ la xamaguñ yaay kan te cosaanoo woo fi askanoo woo fi dëkkoo fi te réalité yi bokkut ni ngeen di raisonner aussi bokkul lépp nag mu dékk ko ba dëkk bi xëy mel ni mu mel tey ba mel ni dëkk ni ko sëñ Bassirou bëggee woon lépp loolu lépp sun borom dogal ko ci ay loxoom
yàlla na ko fi yàlla bàyyi te gën ko may wér barke sëñ Touba. noonu ko waxee jaare ko Serigne Bassirou jaar Serigne Moustapha am Serigne Bassirou ba ñëw Serigne Bassirou Mbacke Porokhane ni nga ko waxee maanaam jafe-jafe yu mu fi dund waaw ak ndigal li ko Serigne bi joxoon nga xam ne mooy koy sàmbaloo ko dëkk bi rek nga xam ni joxu ko woon ngir ay taalibe joxu ko woon ngir suuf da ko joxoon ngir mu sàmmal ko dëkk bi absolument te sàmm googu ku nekk gis na ni sàmm googu moo ngi ci léegi nag man fi may tëjee sëñ bi waaw dafa am benn question boo xamante ni lu ma amal solo ndax sëñ Bassirou dafa yéene lool waa Porokhane aw yiw yéene lool ñu gën a jëriñu ci soxna si bés bii day dugg ci biir ndax bés bi ziar nga jël ko dugal ko ci liggéey soxna jaara yéene na ñëpp jëriñ léegi nag yow boo doon soññaat ñi nga xamante ni ñun ñooy mbokki taalibe yi ñi nga xamante ni ñoo dëkkee Porokhane nan ngeen di sonni ngir ñu gën a mën a jëriñu ci joxoñu Serigne Bassirou bi ci soxna jaara waaw xanaa nag nii ñu def nii sëñ Cheikh def mooy kilifa su fekkee dafa am lu ñu ko dénk te lañ ko dénk ñëpp nekk ca dañ koy fexe ba yaatalal ko di ko defaral kilifa bu yilifee ñëpp da ngay fexe ba waxtu ne li muy jot di dal xelam tey jii yow Ndiamé am nga loo mën a liggéeyal sëñ Bass te doo soxla mu yëg ko dégg ñaar ñu réeroo man ngaa ñëw sax ne moo ma yónni taxaw ba loola defaru boo koy rendre compte nga door koo rendre compte fekk mu feex ci ndax faaw nga am loo ko manal ki nga xam ne moom la lépp tiim mooy responsable principal bi lu ñuy laaj moom lañ koy laaj ñi ko gaw ñi ci diggante bi ñoo war a fexe góorgóorlu ba dara du bët su ko defee moom li mu yilif gérer ko daf koy yomb te dafa fu mu toll mi ngi am tranquillité d'esprit ndax xam na ne wet gee nekkal nañ ko fa wet gële nekkal nañ ko fa dara du yàqu egsi ci moom mbaa boog luy egsi ci moom luy tëlay doon nga xam ne moom c'est le dernier recours moom mooy ki nga xam ne nag léegi mbir mi mënut a ñàkk bañ a egsi ci moom nag ndax pexe sëñ Cheikh épuisé na force am yëpp xalaatam yëpp jeex na ci lii jag ba mu tëkkoo su boobaa nag mu door a egsi ci moom nag bu egsee ci moom nag foofu mooy cëppaandaw gi moom dana xam naka la koy gérer ba lim bëgg am waaye jàmmam mooy jàmmi nit ñi jàmmi nit ñi nag ci la ku nit ñi war a liggéeyal mooy fexe ba luy defar bu ko ca nekk luy yàq bu mu la ca gis bu mu la ca dégg te boo ca mënee dox ba mu bañ a yàqu moo ko gënal ndax bu yàqoo moom la yàqul donc ku mel noonu mënoo koo jàppalee noonu lu dul fexe ba sa yow ci sa bopp d'abord nga jag yow la waaj a waxoon la sëñ Mourou Moussa waxoon waa ji ci xilaafa gi bi xilaafa gi ñëwee ci kaw sëñ Mourou Moussa rek mu toog di ko yërëm di ci waxtaan ak moom daal dina Cheikh Moussa waaw yow de lii metti na lool Cheikh Moussa ne ko waaw waaye nag yow loo ma ciy jàppale yow mu diital mu ne ko fexeel ba jag soo jagee boo njëkkee ci sa bopp ba jag rek yaa ngi may jàppale da ngay fexe ba yow Ndiamé booy ñëw ci sëñ Bass indaaleel ak jag yow d'abord yaa ngi dégg bu ñëwee nga jox ko compte rendu bi nga koy jox na doon bu neex a dégg mooy nangam xewoon na doxale nañ ca nangam ak nangam ba mu am ci xol bu sedd satisfaction bi muy am ci li nga def ci la sa ngërëm di bàyyi ko yow ci ngay amee li nga bëgg waaye daal ku mel noonu nga xam ne moo yilif ñépp lépp tim ko lim yor ñaawut xatut buñ ko ñaawalal buñ ko xatal nañ ko tëyal te yaatalal ko te xam ne dafa jaboot ku jaboot nag mooy jaboote ku ne nit ku ne ak jikkoom léegi nag ginnaaw nit ku ne ak jikkoom la da ngay fexe ba nit ku ne nga liggéeyal ko ci ndax mu xëy am ci jekki-jekki geesu rek am ci nit ki lim bëgg fekk ay nit a ko def loolu nag dara du ko indi lu dul maslaa waxtaan yitte ak safoo ak defoo ak yëg loolu lu ci am solo la te sëñ Cheikh mii moom barakallahu fii moom mi ngi ci te yàlla na ko ci yàlla gën a taxaw ci barke sëñ Tuubaa ba mu am ci ndam
ndax kilifa loolu rek lañ koy doyee loolu rek laa la mën a tontu ci niñ ko mën a ndax moom mënuñu koo jàppalee nen nu dut nii ma wax rek ndax moom jeex na li muy am na ko ba noppi day jëm kanam waaye dootu deltu gannaaw c'est fini teraanga ji fam ko bàyyi ko moom xamu ci dara liggéeyu sëñ bi la bu sotti ko ci kawam li ci des mooy li ko gënal mooy ñëpp jag ndax ndénkaan la yor kenn ku ne nag boo sañoon bu ñu la dénkeeg jur nga ànd ak ñoom wuti da nga sowi ak ñoom te duñu ragg duñu ruur duñu réer duñu ragg duñu ruur duñu réer loolu mooy ndamam ndax moom mooy sàmm bi moom la ñuy sàmmloo kon nag fexe ba ñëpp dajaloo ñëpp ànd lum santaane ñëpp jóg xam ne seen njariñ a ngi ci loolu mooy liñ ko mën a jàppale waaye amul leneen liñ ko mën a jàppale. kon mbokk jullit yi mbokk taalibe yi gis ngeen exposé yu sëñ Abdoulaye Diakhoumpa def exposé am solo bi di ko jaare soxna jaara jaar Cheikh Mouhamadoul Bachir Cheikh Mouhamadoul Moustapha ba Serigne Bassirou Mbacké Porokhane kon nag ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ñaan itam waa daayira bi di ci njiitalu sëñ Cheikh taxawaay bi yàlla na yàgg bis bi yàlla na jàll ak jàmm ak salaam ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin ak jërë ngeen jëf sëñ bi jërëjëf Mbacké jërëjëf bëgg nañ bu baax a baax bismillah ñu julli
محمد المكرم لمنوني داع اعتلال أو غضب ولا دلال وقاد لي خير حلال مكرمي بالعظم مد النبي المنتقى ذب لغير المتقى قبل وقاد للتقى معارضا معظم قمة غير العالمين ذب لغير من يمين وبالأمين والأمين وسبلا تعظمين لم ينهني كر ولا فسق ولا شك ولا ما يجلب تقولا والله على قلمي سان جنابي المقيم لم تنه ضروري الوقود ولي يقود خير قود من سانني عن ظلمي يذكر ذا العرش العظيم قدي بالدر النظيم وانقاد لي سر عظيم من لوحه والقلم ناجي ربي سنين وقاد لي خير فنون ولا أراد بالأنين وجالبات الألم بيع يتقبل الكريم بثمن ليس يريم ولي يقمد مهروم علما بلا تعلم كرامتي قد يدي في خدمة المؤيد وكان لي بلفيدي الله مؤمن الكرم في السر والعلانية ومن الصالحين المصلحين بك يا الله إلى دخولي الجنة التي وعد المتقون آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد الذي فتح له فتحا مبينا بلا توجه ذنب إلى ذاته في الماضي والحال والاستقبال وأتم نعمته عليه وهداه صراط المستقيم ونصره نصرا عزيزا وخاطب بعد قومه قبل بقوله إلا تنصروه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كما قال فيه فقد نصره الله فدافة لم يرى قد وعود لن يرى لمن آياتي سيرى رجا مديم بشري فدافة لم يرى قد وعود لن يرى لمن حياتي سيرى ردا مديم بشري أقاد خير المنذرين لي بخير المرسلين وبصحاب الأكملين قمة خير البشرين دين حب الله ما حب الذي العدا قمع لي وللمنى جمع بلا أذى أو كدر نفى لغير الضلال وما يودي الاعتلال من الجنان بحلال قد قادني بالقدر صفى بقائي كونيا خدم مبق عونيا بمن أدام سونيا به عن المقدرين رد سقا والعيوب باق يعلم الخيوب لغير ذاتي والجيوب سينة عن التكدر أدم ربي بنا ضري ونعم ربنا ومن وزاد قربنا قرب ردا وكرم أطلب منه شكره وليقعد ذكره ولسواي مكره ساق وسان حرمي لله حمدي بشكور وإنه الهادي شكور وسانني عن النكير وجالبات النقم لا سربت عمري وإنه معمري بلا أذى مؤمري ولا دواء سقم
إلى سوايا درا كل ذن فاندرا وبي يري من قرأ خير سواء لقمي أدى الذي قد سيرا عمري رجا وحيرا من قلبه تحيرا في الله مبقي بصري ووهب الله تبارك وتعالى وسلم في قدمة جناد مياج الحروف ما يقبضه في غيره غيره ولا يناله غيره من ذوي البر والتقوى والمعروف مما يسر وينفع لا يوجه إليه شيء من الضرر وملأ له خير الظروف في الحال والمال والله على ما نقول وكيل. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كما خاطب من قال إن الله معنا. أحببت رب العالمين مع الأمين